yar bobu da fay da fay refléter wu ba ci nouvelle génération bi xala yu ndaw ñoy yor message yoy dugg ak mom. Est-ce que ça veut dire que Ahlou Brick Paradise duñu clash parce que ça fait partie du hip hop? Ara, est-ce que da ngeen di clash wala du ngeen clash dañuy huru ak lan hip hop ak clash ñoo and tay ji? Hip hop moy musique bi nga xamanteni buñ ci génné clash moy hip hop den. Tay ji lolou mom dama kay wax waxatiko moy buñ ko ci génné moy hip hop yaxuna den. Donc té ñun mënu len rap rek clash la. Kan ngeen doon clash ñi nga xamné dañuy def yoyu? OK, tay ji dama lay jox ben exemple, né la ego trip. Gis nga nit bëss bi nga toggé di tag sa bop rek yaangi won ni ñeneen ñi ngay tag kon ñoo la gëna soufé. Bis bi nga taxawé né ma daxaram kon ñeneen ñi nuñu mel moy xamuñ dara. Wala yow ya ko dakh ñom ñeneen ñi mënuñu ko. Chaque jour lool ngay dégg ci sound nouvelle génération old school ñepp lool ngay dégg. Donc loolu tay ji rek ben clash la tuddu. Loolu moy clash première clash hip hop. Benen bi moy bu féké ni dañu gis hip hop bi tay ji amna pa yo xamné bo ñëwé ci ñom ci rap bi dañ nan la yeen affaireu xalé yi ngeen di def nak. Li ngeen di wax ni affaireu rap yi li gëmuñu ko, xam nga lutax? Parce que gisuñ ci seen bop té li leen ci ñak gis lo seen bop dafa am nouvelle, dafa am génération bu ñu wéssu. Les générations bobu da ran ñew di def ay saga di wax ak jigen ni ci ben ton bo xamanteni sañuñ ko wax ak seen sœur, sañuñ ko wax ak seen yaay. Donc lolu non dafa nekkon lo xamne da doon yak image hip hop bi. Légui nouvelle génération bi bam ñewé amna ño xamanteni dañ ci amone tendance bobu, dañ doon jël visage bobu moy dañ doon def sound gis ni ay saga la wara doon, ay insulte la wara doon. Lolu demone ba nga xam day yak image hip hop. Ñun bañu ñewé dañu ñëw indi sama choice jël jigen may ko gëdd ñëw indi Sénégal les du wit wax taru Sénégal ni mu mel. Mais par contre Zeida Mariama mo xawa gëna yow sa boss, yow sa choice mom ki gangsta lo won quoi ne pas dire le radio. Non mais ala en fait même gel bi nga xamanteni sax dafa demone ba nga xamni day gis ni mon ni ma mel ni, est ce que dinañ ma ci bëgg? Té pap ci di dako ci bëgg. Bien sûr wa kenen ak kenen dako ci bëgg wa man. Donc sa choice moy sa choice dal ko ben la. Donc il faut aussi ñu oser des fois même jigen ci num meunti mel ci jëm jëm meunti mel boko ci bëgge nonu ba may ko valeur ci ning ko bëgge. Légui boko maye ki man ak mom coy ci ñu wax amul différence, solo rek mo ñu wutélé nim solo biling biling yim tak. Mais ba tay tuduma ci jiko ji day bon. Mais jiko ji day bax ki nak indi sol bu taru ak jiko ju bax man ak mom ñoo nduru. Non mais xam nga à partir de l'habit fait le moine. L'habit ne fait pas le moine. Mais c'est à travers l'habit qu'on reconnaît un moine. Et les moines dañuy def jinde. Wa moine yu anticipé yi yu émancipé yi. Wa kay moine légui dañuy def pain yu bax. Donc pour wax la ni rek clash bobu nek na lo xamne pour taral hip hop la. Parce que tay buñ né bayil saga nit ki bo né ko bayil saga pour man dang ko ni sangul parce que ne la sangul sa taral le bëgg. Té ñun bu dé clash rek ci côté bobu rek lañuy défé clash. Mais à part ça duñu jinn kenn dara wala ñu sosal kenn dara wala ñu wax dara lu ñaaw wala ñu def sound saga nit ci ndayam wala ci bayam. Lolu mom duñ ko mësa def inshallah. Inshallah yalla nit ci yalla jappalé parce que vous êtes des jeunes très corrects. Je signale aux auditeurs de Urban Radio aujourd'hui nous avons le plaisir de recevoir Ahlou Brick Paradise.